Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké moo ngi gën a jamono atum 1888 ca Daaru Salaam waajuram wu jigéen tudd soxna Aminata Lo waajuram wu góor Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké bi mu tollee ci waxtu jàng ñu jox ko Serigne Daam Abdourahmane Lo fa la jàngee alxuraan ba mokkal dem ci baayam maam Thierno Ibrahima Faty mu jàngal ko xam-xamu diine ba mu noppee taxoon na ak sëriñ bi ab diir ndax bi sëriñ bi di dem gànnaar ànd naa ak moom it ceeyam jolof bi sëriñ bi nekkee it ci njaareem daan na fa faral di ñëw lu baree bari ginnaaw bi nga xamante ni ku baax ki làqu na mu def ay yitte ak yéeneem ba indi ko Touba le 19 juillet 1927 bi nga xamante ni nii coow li jàll na sëriñ Moustapha Mbacké daal di jublu ci liggéeyu jumaa ji nga xam ne sëriñ bi moo ko dégle woon te nekkoon loo xamante ni lu mu fonk lool la liggéeyu jumaa jooju di waral mu jëlee raay bi fële ca njaareem indi ko fii ci Touba le 4 mars 1932 Cheikh Modou Moustapha daal di tegu xeeru jumaa ji ñu daal di tàmbali liggéey boobu yi Cheikh Modou Moustapha Mbacké moo ngi fi jógee le 13 juillet 1945 yàlla nu yàlla fayal Cheikh Modou Moustapha.